ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. sunu boroom bul nu jàppee lu nu fàtte walla nu juum def ko te yàlla boo nu xirtal ci nuur ci bàkkaar ni nga ko xirtalee woon ñanu jiitu. sunu boroom yàlla boo nu yen lu nu antanul jéggal nu baal nu yërëm nu yaay sunu wéeruwaay dimbali nu ci nit ñi di yéefar.